براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum lii mooy naafilu guddi gi fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor ku ci julli juróom benni rakka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon tekki isaa jaa nasrullaahi benn yoon tekki lixlaas fanweeri yoon ak juróom sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah des na ko nangul ak julleem ak kooram te lépp lu mu mas a def ci ay ñaawteef des na ko soppil ay yiw te araf wu ci nekk des na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ci aljana mel na ni it ku leel mbooleem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk yi lii mooy naafila fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bii di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتة